abu dañ dajeeg benn gaan bu doy waar dañ doon ñibbi dajeeg moom léegi xam naa image yi ñun kese koy am sa waaye dafa wax ay moo yéeme dañ ñu koy mayaat tur bi. man la dëmm bi. du wax turam de image yi ñu nekk comme yaa Cinema TV. man la dëmm bi. yow la dëmm bi. waaw man la dëmm bi. lan nga doon wut si biir combat bi Balla Gaye Tapha Tine. mais Balla suñu Balla la Guédiawaye lañ dëkk sama mbokk la ku nekk am nga droit jàppale ku la neex Tapha Tine moomul rêve. mais yow man dama ni may taxee ak yow nii du ma la xam téléspectateur kenn du la xam. dëmm bi la rek. parce que gars yi ñu ngi naan kële kan la borom masque bi kan la Balla kii la ànd ki mu àndali kan la. dëmm bi. dëmm bi daal lañ mën a wax. dëmm baa ngi. fan ngeen dugal Tapha Tine. fa woon rek. yow ku la xool xam ne si mystique rek ngay dox. waaw maga ma yar. dinaa def xarit de te dinaa woo PDG Sénégal Business Center Pape Ndiamou def la xarit petit VIP yow foog ñu def la xarit. équipe bi tudd ECHO sax maa ko rey. ECHO yaa ko rey. maa ko rey maa ngi ko bu Guédiawaye. non loolu da ngay préparé mais nii li gars yi wax li gën a fës mooy ko ne nee nañ loxo Tapha Tine da ngeen ko téye. dañ koo fay ay millions fay Balla ay millions ku nekk da nga am ay mbokk da nga koy xool foofu rek. mais dóor yi Balla Gaye doon dóor Tapha Tine gisoo ne dafa yomb. non góor la muy góor ndax laaminam dafa rëyoon man bu doon may arbitre bi damay bàyyi combat bi demee noonu rek ñu dóor ko ba mu wàcc. mu kon ne. waaw loolay coow li. parce que jekk woon nga Tapha Tine moo tax. Tapha Tine duñu moromam laamin bi rëy man mi di wax ak yow bawol pire la. bool pire nga ban mbëggee la am sa diggante ak Balla Gaye. ñoo bokk suñu koñ école 15 papaam Double Less kër Gassama ak suñu kër ñoo den doon père Double Less bu la daan yëkkati benn loxo la lay aj la si kaw mbaar mi xanaa wax day jeex. waaw wax day jeex mais su ma waaj man nga tax ak yow nii sax yaa ngi may tiital. waaw loolay àdduna man la dëmm bi. waaw tey dama interview kër Balla Gaye lañ jógee nii live fii ñu ngi ko doon seetaan gaa yëpp ci yaa Cinema TV mais dem bay waaj egg sama gàlle dajeeg dëmm bi. ci guddi dëmm baa ngi nii ku naan Balla jeexal na nga jël avance Balla. mais Tapha Tine dafa teel a pare nekk ci biir combat bi di cap la ngal di def lu ko neex di zoosé di wane ne pare na. Balla gisuñu ko sax. stress la doon génne te loolu lañ ko génneel tey. lan la doon génne. stress. stress la doon ok stress la doon génnee daal. waaw ñamewu gan gi. dem nañ ba ci biir combat bi ñu gis Tapha Tine jël téere yi faxas sànni jaxasoo. man la lu bëggatul téere yi lan la lu xew foofu noonu. tapet la rek tapet tey def yooyu. mais xabtaloo leen ko. xabtaluñu ko dañ koo congelé rek. da ngeen ko. congelé. da ngeen koo congelé daal si frigo ngeen ko dugal. frigo gën a garaaw comme ni ndox di seddee noonu rek lañ koy def. muy mais tamit dënnu bi est-ce que tamit nekkul looloo tax Tapha Tine ragalee Balla xel dëgg. bu ñëwaatee ñu bëree tey ma daanaat ko. bu gën a yéeme bii. Angleterre ak pomme de terre mënuñoo bokk teera leen boole. déedéet mënul nekk. loolu mënul nekk. mënul ne. gis nañ Balla Gaye tamit lépp xam naa ci mystique bi la solowul Guédiawaye golf fii nii. du solo tamit ñun li ñu def nañ ko bu yàgg ñemewu ko arbitre ne prime nga attaqué Balla toj sa R4 bakkan dañ ko doon toj ba mun dañ laa la wax. parce que yéen poids wu Tapha Tine tiital nga leen ba loolu yëpp jaral leen ko. mosuñoo tiital. man am naa fit nag ba léegi maa ngi taxaw ak dëmm bi di waxtaan nii de. dëmm baa ngi nii. yàlla jàmm yàgg. dëmm baa ngi nii. waaw dëmm baa ngi de. man sama jëm ba maa ngi naan kee kan la waajee def casque bi moom kenn du gis kanam bi. dëmm bi la rek. Tapha Tine bu ñëwaatee ma daan ko. bu ñëwaatee nga daan ko. ma daan ko. mais est-ce que instant yi soxla nga Tapha Tine. pare naa si moom. ñun daal le 21 ñu ngi dem stade dem fecci. léegi nooy jëflanteeg Ibadou bi ki ñu naan Ibadou bi Modou xarañ Lo instant bii moo yor couronne bi. moom ñemewuñu ba tey de. Modou Lo. ñemewuñu ba tey. fi temps bi toll nii. déggoo ma ñemewuñu Angleterre pomme de terre mënuñu. non Tapha Tine mën leen a ragal mais Modou moom mënu la ragal. Tapha. xaaral ma wax naa ko sax balaa dëmm bi dama doon. Modou Lo bu bëggee tey ñu bër. bu dee nga pour Modou Lo. dëmm bi ñu ngi ci Modou Lo ba léegi jógewuñu ci Modou Lo yow da nga bëgg jëliwaat affaire bi ci Modou Lo. si kàttanu yàlla ma jël ko dama naan Balla bàyyil bëri doyal nañ. soo jëlee Modou da ngay bàyyi baal. dama naan ko Balla bàyyil doyal nañ bu ñu amee loolu lan la ñu wutati Balla lu ne defal nañu ko dañoo war a am ngor. ndeysaan daan na métti muy neex ba tey yàlla def li
mais gis nañ ne Balla Gaye combat bi nii dafa mel ne nekkul woon combat wu waa Golf Sud nekkul woon combat wu waa Guédiawaye dafa mel ne combat wam la woon. waaw combat am la woon wax moo ko bëgg biir jaara daame noonu lañ mel di gërëm 53 AC Guédiawaye yëpp ASC yëpp ñu ngi leen di gërëm stade bi ñun rek ngay dégg de. doy na waar de. waaw ñi bañoon nangu nañu xam nga Père Bécaye dane Balla c'est le meilleur mais loolu am. mais Bécaye xanaa woon suy wax Balla c'est le meilleur du ko tey. mais du ko tey deret bi la Balla ko sabay Double Less loolu rek jar naa wax. Balla Gaye doomu Double Less. doomu Double Less rek jar na lu ne Balla du seen morom nag Balla moo dundalaat làmb ji. Yacinema TV. dégg nañ ci quelque ñu ne am ñu ne waa Guédiawaye da ngeen duggoon Réfane lu mat 3 jours si ginnaaw mais loolu doy na waar de. mais Tapha Tine moo mën Réfane nag Balla am na fa ay ventes su nag man nangu na. yéen añee ngeen fa seen dégg na. waaw lu ñu neex la ñuy def kenn moomuñu fu ñu neex la ñuy dugg kenn moomuñu Balla fu ko neex lay dugg. mais dama ni ma waxee ak maa ngi tiit maa ngi interview mais maa ngi tiit damay reetaan nii rek mais néew ma fi léegi yéen est-ce que Balla Gaye amul sëriñ Réfane. man na nekk ku nekk ak fa ngay dugg rek. Tapha Tine ba jaayuñu ko. moo xam bu dee jaay nañ ko na xool stafam kon. mais li feeñ tey mystique la bëre wala la. bëre dóor ordo nga ñëwaat ma toroxal la. mais mystique bi saf na de sànq dégg naa la nga ne dañ ko dugal ci frigo bi. waaw mais Balla jaral na ma jël sama xaalis dugal ko ko Balla jaral na ma ko. jaral nga jël sa xaalis dugal ko. waaw bawol la. yow bool nga. kii lambaay kër kenn jox lambaay. bool ma defe ne dans les normes ci Tapha Tine la war a far. laatuma ko man Guédiawaye laa dëkk du ma war bu mettee damay nangu bu neexee damay nangu. yow ak Balla Gaye depuis kañ la. depuis Guédiawaye. yàgg na daal. waaw xam naa ko bu baax xam taatam xam rakam. mais pourquoi yow dëmm bi gars yi duñ la gis stade luy problème bi. non du ma dugg man li may def sama dama koy def si sutura. wala da nga bëggul gars yi xamee sa kanam après ñu coach la. ma ko du ma dugg stade. mais dëmm bi kay waru ragal. du ma ragal mais am na yoo xam ne sama yëfu bopp la damay génne samay sarax joxe ko te yàlla tax. te man guddi gi tamit maa du ma tëdd yow wul kii abu maa du ma tëdd tamit di génn dëmm bi wala dëmm bi sama xarit la léegi. waaw Aziz Ndiaye. ay gars lañ maa ngi yow léegi. Aziz Ndiaye sonn naa de. Aziz Ndiaye dëmm bi neen sonn na. sonn naa sama alal laay jël di ko dugal xam naa la bu baax woo ma bopp nga def. Aziz Ndiaye yaa ngi dégg dëmm bi neen sonn na nee na xaalisam la jël di def ci combat bi. nga def différence xam na ma ñëw naa korom ba taay di soxnaam gaañoo. ndeysaan. man la dëmm bi ñaan na leen gudd fan ak wér buy baax. loolu la leer ak seen DG. loolu la leer doon sa kanaw loolu daal laa bëgg. Aziz Ndiaye mi ngi lay dégg Balla Gaye loo koy wax. ne moom ak moom. non Balla Gaye xam na lu baax jarul sax nga koy wax. Balla daan na lekk sama lekk. ndeysaan. affaire cuisine laay def traiteur. foofu mu dëkk golf am na salon bu fa nekkoon samay kanet la daan rawale di ko daw nga wax mu naan la boo duggee ma duma man la dëmm bi. nee na moom la dëmm bi tamit su daanelee foog mu wax ne moom la dëmm bi. man la dëmm foofu laa jeexalee. foofu nga koy tëjee. waaw du ma insister de damay ragal leneen xew ci yàlla jaamu yàgg gars yi ba beneen.